bismillah waaw kon ñu dellu siwaat rek ci fi ñu tolloon muy yonent yàlla Shuaybu ak tere gi mu doon tere nit ñi ñuy manqué li nga xam ne ñi ngi koy natt di ko jox ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaay ma doon wax ne yow bu dul dara boo xalaatee ne li ngay bëgg a def sa mbokkum doomu aadama nit ne yow nga koy bëgg a def rek waroon na am daal num def ci yow ba nga bañ koo def soo bëttee kiiraay boobu da nga xam ne yow loolu yiiru la ba nga mën a doxal dëgg itam xanaa kon nga jàll gis na nag sa mbokkum dëkkandoo nga koy def koo xam ne yéen a bokk benn dëkk mu dëkk ci dëkk bi nga dëkk ci dëkk bi mu dox ba egsi ci yow bàyyi bitig yu bari ñëw di jënd nga di ko def nii xanaa kon nga xalaat ci loolu bokk loolu bu fekkee danga ko tul ba mënoo cee xalaat it wax dëgg yàlla sax xanaa amaana muy koo xam ne yéen a bokk benn koñ nga xam ne bitigu koñ bi ngay jaay nii rek diw sàngam la moo xam ne xam nga ko subaa ngoon yéen a ngi daje di nuyoo mu jox la kóllëre gu toll ne di jënd si ci yow ak di yónni ay doomam ci yow xanaa kay wax dëgg na kooku nag xanaa nag doo ko def nii loolu moom xam naa xanaa doo ko mën a tul moom xanaa faaw nga xalaat ci nit kii nag moom wax dëgg na war naa koo jaay lu mat ni ma defee client daal dëkk ak man di dëkkandoo daal wax dëgg na xanaa waruma koo def lii te fi mu ne amaana nga gis koo xam ne ku mel noonu sax du ko bañ a def noonu amaana mu dem ba egg ci waa këram gi mu dëkkal sax fi ne bu wut mën na leen a jaay lu manqué wala bu dee borom këram boo xam ne da koy jaay suukar sax amaana mu di ko jaay lu manqué kon loolu léeg-léeg ñàkk xalaat daf ciy am waaye li ngay bëgg a def boo xalaatee ki nga koy bëgg a def rek léeg-léeg war naa tax doo ko def man leen kon bu leen di manqué nay mat yàlla xañu leen inni araakum bi xayrin te nag wa inni axaafa aleykum azaba yawmin muhit maa ngi leen di ragalal nag mbugal moo xam ne mën naa wàcc seen kaw ëllëg bu ngeen moytandikuwul mbugal la moo xam ne ba keregee muhit lu leen di peeg la loo xam ne mucc dana jafe azaba yawmin muhit wa yaa xawmi awful mikyaala wal mizaan bil qisti na ngeen matal li ngeen di natt di joxe ak li ngeen di peese def leen ko ci balance yi dëgg wala tabaxashu naasa ashyaahum bu leen di manquil nit ñi seeni yëf ndax nit ki li muy jënd mën nay lee mën nay leneen moo tax rek mu jëfandikoo baatub ashya bañ ko visé ci lenn waaw lu mu doon rek ki nga ciy jëflanteel ci wàllu njaay rek jox ko àqam te itam wala ta'asaw fil ardi mufsidin bu leen dox di yàq kaw suuf bàyyi leen di dogaale ay nit di jël seen àq jëflante bu rafetut bi ngeen defit day yàq kaw suuf bu ngeen ko defee ñeen def ko bu yàggee suuf yàqu te xam ne baqiyatullahi xayrun lakum in kuntum mu'minin baqiyatullahi sax am nañu koy firee maanaa yu bari waaye mën ngaa wax rek ne baqiyatullahi xayrun lakum maanaam la yàlla desal ci yéen te muy bénéfice bu jaadu bu yoon xam loolu wax dëgg yàlla moo gën ci yéen ngeen desal rek la yàlla ci bénéfice bu ngeen waram moom te moom ko daal loolu doyoon na ndax loolu mooy la nga xam ne mën naa barkeel ci yow ci misaal mooy maanaam nit ki bi mu ñëwee nga di ko jaay maanaam café daal koy jaay kilo ñaar téeméer ak juróom fukk nga xam ne moom jox na la ñaar téeméer ak juróom fukk ci misaal man sax moo la kilo café day jar waaye ci misaal bu fekkoon ne kilo café day jar ñaar téeméer ak fanweer yow ne nga dangaa war a bénéfice ba tax na teg nga ci ñaar fukk daal ko koy jaayee ñaar téeméer ak juróom fukk nga xam ne teg nga ci ñaar fukk yu sa bénéfice léegi wax dëgg yàlla ñaar fukki bénéfice yooyu nag doy na loolu mooy baqiyatullahi xayrun lakum waaye nag yow léegi nga jël ñaar fukki yi ñu ci teg ba noppi nag war koo jox kilo bu man nag dem wàññiwaat kilo booba nag xoolal loolu yow jënd nga ñaar téeméer ak fanweer gis ne danga ca war a bénéfice ndax fa nga ko jënd ak place bi nga ko teg di ci fay ak coono yi ñu ci daj ba tax na teg nga ci ñaar fukki bénéfice ba jaayee ko ñaar téeméeri juróom fukkay xanaa doyoon na léegi kon nag wax dëgg nag kilo bu mat sëkk na nga ko war a jox ba noppi na nga wëlbati ko nag wàññiwaat kilo boobee nag dajale waat ci ay ndesaan yoo xam ne ëllëg moom it daa war a daje di lu bari nga di ko jaay loolu mooy baqiyatullahi mooy la nga teg ci marchandise ma muy sa bénéfice te yàlla te jaado loolu daal wax dëgg nag doy na te it moo gën ci yow ndax moo gën a sedd ci sa biir ngir nga jëfandikoo ko muy lu lew te dagan baqiyatullahi xayrun lakum in kuntum mu'minin bu fekkee ngëm gi ngeen woote ci seen bopp dëgg la man nag wa ma ana aleykum bi xafiz wax na dëgg nee na man nag mënumaa nekk gardien boo xam ne damay ànd ak yéen fu ngeen taxaw ma taxaw fa lool laal te du noonu ma ne la bul jël defali mënuma ko wax rek laa man yonent yépp loolu lañ leen sant ballix ma unzila ilayk mooy jotali la yàlla yónni rek wax waaye nag yéen a war a am seenu ragal yàlla
ba bu ngeen yemale wéet ak ñàkk wéet ba lépp lu ngeen di def yàlla tax waaye mënuma fu ngeen taxaw man ma taxaw fa wa ma ana aleykum bi xafis lii lépp wax na leen ko ngir bëgg rek ñu rafetal seeni jikko te def ju rafet ne leen góorgóorlu leen rek wattaqul la si xalaxakum wal jibilatal awalin te ngeen jéem a ragal yàlla ngeen bàyyi xel seen borom ngeen ragal ko wax na ko ca Shu'ara wattaqul la si xalaxakum wal jibilatal awalin ngeen ragal yàlla mi nga xam ne moo leen bind te mooy bind mboolem mbindeef mu leen fi jiitu woon warjul yowmal axira wala tansaw fil ardi mufsidin te ngeen yaakaar nag yiwu ëllëg te xam ne àdduna amul solo tey day jeex rek góorgóorlu leen rek ngeen rafetal te yaakaar ëllëg waaye wala taqudu bi kulli siraatin tuidun wa tasudduuna an sabilillahi ca Laaraaf wala taqudu bi kulli siraatin tuidun te ngeen bàyyi nag di jekk ci yoon wu ne ngeen ne ci di dogaale ay nit di leen rey ak jël seeni alal ngeen dakkal ko ak it dëddu gi ngeen di dëdduloo ñi gëm ñi nga xam ne jot nañoo gëm dëddu gi ngeen leen di dëdduloo yoonu yàlla di leen xeex guddeeg bëccëg ngeen bàyyi ko wa tasudduuna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan yooyu dakkal leen ko adkuru id kuntum qalilan fa kassarakum ngeen fàttaliku ba ngeen di doonee ñu néew ci lim ak ci am yàlla yokk seen mbooloo yokk seen am xanaa du ngeen xalaat ci loolu su ngeen xalaatee fi leen seen borom jële ak lim leen defal ci xéewal rek doyoon na ngeen baax anzuru kayfa kaana aqibatul mufsidin te bu dul day ngeen fàttaliku li ci seen ginnaaw bokk ñi leen fi jiitu woon te doon def lu ñaaw ak wax lu ñaaw ngeen xalaat boog lu bon na yàlla def ak ñoom bu ngeen ci xalaatee xanaa war a moytu yoon wii ngeen dog ña ko dogoon te wàccuñ ko la leen yàlla def xanaa du ngeen xalaat ci loolu leen wax ca suuratu Hud mislu ma asaaba xawma nuuxin aw xawma Hudin aw xawma Saalix te wa maa xawma Luutin minkum bi baid di leen yéen nit nuuxin yaa ngi nii xam ngeen li leen daloon nitu Hud yi xam ngeen li leen daloon niti Saalix yi xam ngeen li leen ba ci Luutum barki démb mii di sama maam nga xam ne maam la ci wàllu yaayam nee na Luut moom soriwut wa maa xawma Luutin minkum bi baid yàggut dara histoire am ñëpp xam nañ ko kon kay xanaa xalaat ci ña dëngoon ba yàlla dal ci seen kaw rek bu ngeen ci xalaatoon yéen ngeen war a moytu dëng góorgóorlu leen rek te ngeen jéggul seen borom te rafetal wastaxfiru rabbakum suma tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud gis nga mu leen jéggul leen seen borom rek te ngeen tuub dellu ci moom te xam ne sama borom buur la bu baax bu bari yërmande ak ñeewante ak mbëggeel ci doomu aadama rahimun wadud yàlla ko yërëm doomu aadama la te bëgg ko yépp lu yonent yàlla Shuayb wax na ko ñoom ngir rek ñu góorgóorlu gën a jubbantiku gën a deltu ginnaaw waaye ña nga xool ñoom liñ ko wax qaalu ya Shuayb ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna la naraaka fiina daifan te walaw laa ra'tuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi aziz xoolal loolu ñu ne ko yow Shuayb ma nafqahu kasiran mimma taqul mooy li ngay wax dara daf ci leerut li ngay wax dara leeru ci xamuñ li nga wax te yonent yàlla Shuayb dañ dem nañ ba ne mooy ki gënoon a mën a wax ci yonente yi yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko tudde woon sax xatibul anbiya nga xam ne ku éloquent man am fasaaxata mën a wax loolu daf ci siiwoon daanaka da nga naan kenn gënu ko woon a mën a wax ci yonente yi ci xeeti def discours nii waaye liñ ko bëgg njëkk ñaawale rek mooy bi mu waxee ba daana ñu ne ko mënuñoo comprendre li ngay wax sa wax ji leerut ma nafqahu kathiran mimma taqul taamali ko saboote nag naan ko wa inna la naraaka fiina daifan te yow liñ gis mooy ku benn waay nga rek ku néew doole nga ci ñun koo xam ne doo daal ko am solo fiina daifan ku néew doole nga ci ñun waaw maanaam kon booye boo rek tey ndax tëwoo kenn daal xam nga loolu mënoon nañu waxee neneen lu dul noonu ndax moom waxi njekk rek la wax ak ñoom ci Shu'ara ñi ngi naan ko maanaam li wolof yi wax daan ay boodee yàlla tawale doj ak yooyu façon waxin wu mel noonu
ndax dañ ne ko fa asqit alayna kisfan min as-sama in kunta min as-sadiqin fekk dañ ko njëkk ne innama anta min al-musaxirin maanaam yow dañ laa njabar rek wéroo li ngay wax du waxee ku wér dañ laa njabar waaye nag xamal ne wama anta illa basarun misluna doo lenn lu dul nit ne ñun nit képp nga loolu wax nañ ko yonent yi fi jaaroon yépp ma anta illa basarun misluna te nag wa inna dunnuka la min al-kaazibin te njortuwuñ la lu dul rek koo xam ne li muy wax du dëgg bu doon man la ñuy wax ñu ne ab fenkat lañ la jàppe te doo lenn lu dul nit ne nun gënooñu te lii ngay waxee ku la dégg xam ne yow am na luñ la def innama anta min al-musaxarin ne ko nag boo manee nag yàlla ji ngay wax na taw na asamaan dagg daanu ci suñ kaw fa asqit mooy rotalal daaneelal alaynaa ci suñ kaw kisfam mina sama morsa aw morsa ci asamaan si na asamaan si xëppatiku rek dal ci suñ kaw in kunta mina saadiqin bu fekkee li ngay wax dafa nekk dëgg xoolal lool rek waaye nag foofu moom toujours rek da nga fi gis taxawaayu yonente yi taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw nuñ tëkkoo mukk ci seen doolee bopp lu ñuy tëkkoo rek ci li yàlla tëkkoo jaam yi ci la ñuy tëkkoo nit ñi suñuy bégalit li yàlla bégale jaam yi rek ci lañ leen di bégal ndax def na leen ne xaala maanaam rabbi a'lamu bima ta'malun waxin mooy man mbugal mi du moy gi du man ngeen ko séqal man ndaw lu ñu yónni laa ci yéen rek waaye na ngeen xam ne li ngeen def yéen umpul yàlla mi ngeen moy moom li ngeen def ump ko te lu ci war moom moo koy def waaye du man maa koy def mooy rabbi a'lamu bima ta'malun waaye gis nga jërul benn engagement foofu di leen tëkku ci naan da ngeen xam ak nangam déedéet na nooxin defoon rek la def waaw maanaam waxin woowu day mel ni kuñ ko wax rek da ngaa war a taxaw naan waaw nanga déedéet moom taxul déedéet xam na ni mbir yi nekkul ci loxoom moo tax dañ leen rek li ngeen def daal yàlla xam na ko yàlla ngeen di jëflanteel te seen dara umb ko waaw ñoom nag fa kazzabuhu fa axasahum azabu yawmi zulla ñu continuer ci seen dëngate kooku weddi yàlla ba yàlla andi leen mbugal moom nga xam ne moo leen jote woon ci keru garab ci keru niir woowu mooy azabu yawmi zullati mooy keru niir woowu nga xam ne ca la suñ borom génne woon sawara wi leen lakk innahu kaana azabu yawmin azim inna fi dalika la aaya wa ma kaana aksaruhum muminin wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim moo tax biñ ko tontee tontu yu ñagas yooyu di ko wax ne ko say wax leerut ak ab danga wérut ak dañ laa njabar ak yépp la tax ñu di ko wax mooy lim leen tere moom moo leen arrangé wul ndax dafa bëgg ñuy sellal mbir yi ngir ñu mucc ci mbugal mi nga xam ne moom la suñu borom tëkkoo ci maanaam commerce bu baaxul boobu ci saar wa ca suuf ca waylu lil mutaffin di nga suñu borom wax ko waylu lil mutaffin xuru mbugal yàlla nee na ñeel na ñi nga xam ne dañuy wàññi àq yi doomu aadama ci bu ñuy jëflanteeg moom allazina iza ktaaloo ala nnaasi yastawfuun waaye wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun leen xuru mbugal ñeel na ñi nga xam ne buñ demee di jënd ji ca ña leen ëppale te di leen jaay yastawfuun dañuy taxaw sàkku lañ leen di jaay mat sëkk bañ a manqué dara bañ jaay leen lu mat te buñ jëlee nag ba indi seeni bagage ci seen boutique nag di jaay nag war a détailler nag war a nattal nit ñi jox leen wala ñu war leen a peesal dañuy manqué lañ leen a jox wa isa kaaluhum aw wazanuhum yuxsirun yooyu mbugal la ci yàlla te ko moo tax mu leen koy tere waaye ñoom dañoo taxaw ne ko yaa Shuayb asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'una aw an naf'ala fi amwaalina maa nashaa innaka la anta alimu rashid xoolal lool ñu ne ko yow Shuayb ndax sa diini ji nga ne ak sa xeeti jaamu yàlla yi ngay def mooy salawaatuka ndax sa ibaadaat yi yéeg yi ngay def nii ta'muruka nag léegi moo lay digal nag ci nga imposé ñun an natruka maa ya'budu aabaa'una ngir ñu bàyyi nag li suñ maam yi doon jaamu ñu teg ko ci suñ foofu ñaa la asxaabu layka dañ daan yett ay garab di ci defar ay stati di ko jaamu nga ne ko nag dañ ñuy imposé léegi daal ñu bàyyi nag ci dëgg-dëgg li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy maam ak suñuy baay an natruka maa ya'budu aabaa'una nga bëgg daal ñu bàyyi lépp di jaamu jenn yàlla rek loolu bokkoon na ci li tax ñu ne ko dañ laa njabar aw an naf'ala nag fii amwaalina maa nashaa dangaa bëgg itam ñu bañetee def nag lu ñu soob ci suñu alal commerce bi ñuy def am yuñ ciy fortaatu di ko dimbandikoo daal dangaa bëgg ñu dakkal ko système bi nga xam ne dëkk bépp ci marché ñëpp a koy def nga bëgg daal ñu bàyyi ko
xam nga loolu day xaw a am léeg-léeg da ngay gis léeg-léeg façon njaayeen bu baaxul waaye dafay maase tey daj kapp ba da ngay defe ne sax yow boo ci doxul doo am dara lu mel ni yokk facture nii daanaka bari na ñoo xam ne dañuy defe ne buñ ko deful moom duñ liggéey ndax dafa maase ñëpp a koy def ci lépp lañ koy defee ñi ragal yàlla rek ñoo ko du def ñi bàyyi xel ëllëg te ci xeet wu ne maanaam xeetu mécc mu ne daanaka ma ngi ciy am waaw lépp loo xam ne da nga koy def lu rek mu aaju jënd matériel rek nga xam ne dañuy jënd matériel ngir defar la loola damay bañ a dugg ci benn détail benn mécc maa ko bëgg a tudd waaye yëpp rek xam nañ ko mboolem yoo looy defarlu rek loo xam ne day aaju wu ñu jënd ji matériel ngir dikk defar ko rek di ci ëpp ñooñee bu ñuy jënd ji matériel bi ka leen koy jaay da leen di yokkal facture nga xam ne maanaam mën lañ laa bëgg a jaay ak njub sax naan la nañ naan déedéet nañ ànd fañ koy jënd ji fekk déedéet ànd gi ñu ànd yow ci fañ koy jënde amu ci solo ñoom terrain bi réparé nañ ko defar nañ ko bu yàgg xam nañ ni mu demee fi ne même boo ànd ak ñoom sax ba egg ca këlee ni jaayit fi ne mu ne ko boroom a ngi nii sax moo tax ma ne ko nañ ànd jënd ko du tee yow boroom a ngi nii ji nga ko wax rek ci nga ko leeral lépp ci nga ko wax ne ah boroom a ngi nii nag léegi moom la ma ci daa am yaay xool noo koy génnee rek te du ko xam ndax léegi damaa ànd ak moom loolu yaa ngi ko waxee ci bi nga ni ko àdduna daal daa xoromu daal li ma bëgg a wax daal maanaam loolu moom système la ba maase boo xam ne dañuy jàpp ne sax ku ci doxul rek maanaam doo am dara nii te fekk lépp lu baaxul rek baaxul waaw nga xam ne daal doy na waar moo tax ñu ko daal jàpp ngeen daal wax dëgg dañuy xëy rek bàyyi suñu système bi ñuy doxee nii te daanaka moom mooy li daj kapp nga bëgg ñu bàyyi ko ngaa bëgg daal suñu alal duñ ci doxe dëgg niñ bëggee loolu du mën a nekk innaka la anta al alimu rachid moo tax ñu koy ñaawal nag naan ko innaka la anta al alimu rachid yow daal ci dëgg rek wax dëgg dangaa baax rek yow daal dangaa baax te jub rek loolu fi ne waxinu ñaawal dong la mën ngaa dem fi ne di ci wax ak ni ñu naan yow daal sëñ bi dangaa baax rek waaye fi ne jamono ji ngay wax yàlla na jamono ji nga toll ni kenn dund dugg sëñ bi nii ngay def ni lii ngay wax nii sëñ boo ko dundee doo am dara de laa yow sëñ bi nit ñi nekkatuñ foofu loolu lañ lay wax kat xaala yaa xawmi araytumoo in kuntu ala bayinatin min rabbi wa razaqani minhu risqan xasanan wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu ila al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib yaa xaw mi yéen sama nit araytum wax leen ma man in kuntu ala bayinatin min rabbi su ma jotee lu leer naññ lu bàyyi ko ci sama boroom wa razaqani minhu risqan xasanan te yàlla wërsëgal na ma wërsëg boo xam ne doyloo naa ko du ma tax a tàbbi mukk ci lu mu warta def te man wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu du ma ko wax ne damaa bëgg a juyoog yéen ci li ma leen di woo maanaam doonuma ku leen di jàddloo càmmoñ ba ngeen jàdd càmmoñ man ma jàdd ndeyjoor maanaam li ma leen di woo maa leen ci jiitu fii ma bëgg ngeen jaar fi rek man fi laay jaar waaw wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu li ma leen di tere du ma leen ci ginnaaw mukk di ko def maa leen ko njëkk a baax lu ma leen di digal maa leen ci jiitu in uridu illa al islaah bëgguma lu dul rek rafetal ak yiwénal mastataatu sama kemtalaal kàttan man moom wa ma tawfiqi illa billah ndax alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib waaw li may sàkku ci jàmm xéewal ci yàlla rek laa koy sàkkuwuma ko ci kenn ku dul moom ndax moom laa wakkilu te doy na ma noonu la yonent yàlla Shuayb bu daal nekkee ak ñoom waaye ñoom ñu doy waar rek nee na lu wayaa xaw mi laa yajrimannakum shiqaaqi ay yusibakum misla ma asaba xawma nooxin jooju ma doon wax léegi laa yajrimannakum mooy maanaam bu mu leen jañtal bu mu leen imposé mel ne rek nga ne laa yaxmilannakum adaawati maanaam noonoo gi ngeen ma noonu wala weddi gi bu mu leen jañtal mukk ci ngeen di jaar ci yoon wi tax mbugal wàcc ci seen kaw laa yajrimannakum shiqaaqiya ŋaayoo gi ngeen di ŋaayoon teg man ci weddi ma bu mu leen jañtal ci ba ngeen nuur ci yoon waxam ne mbugal moo leen cay fekk yusibakum ci mu leen di jot mislu ma asaaba xawmi nuuxin lu mel ne la daloon niti nuuxit ya taxam ngeen ko aw xawma hóodin la daloon niti hóod ya taxam ngeen ko aw xawma saalix wala la daloon niti saalix ya taxam ngeen ko
wama xawmu lootin minkum bi ba'id te bu dee niti loodi moom yàggul xam ngeen ko loolu rek laa bañ mu dal leen. dem nañ ba ne ko walaw laa ra'tuka la rajamnaaka wa ma anta alayna bi azizin maanaam bu dul ko nag sa njaboot gi sa mbokk yeeg yooyu am lu ñuy rus kon sax dañ lay rey la rajamnaaka dana ñu la jam. ndax nag wa ma anta alayna bi azizin maanaam gënoo fee tedd kenn ëppoo fi kenn tedd nga ëppoo fi kenn it personnalité maanaam noonu ñu la yem rek te bu ñu amutoon lu ñuy rus ci mbokk gi njaboot yi rek maanaam kon danañ am fu ñu ekk ak yow. fii léeg-léeg fi ne loolu lu mel noonu léeg-léeg nga dégg ko nii léeg-léeg nit mën nañ ko bëgg a këfin ci dara ba yàgg ñu naan dañoo bàyyi xel mbokk gi rek ak mbokk yeeg yooyu am ñun rus rek waaw dafa am ñun la rus rek waaye kon ba tey maanaam dal nañ ci sa kaw bu yàgg nii loolu léeg-léeg nga dégg ko ci nit buñ ko weddee naan ko daa am ñun la rus rek léeg-léeg gis ñoo xam ne danañ contour nit lool ba nga xam ne bu doon jëmmam dong moom waxatuñ ko dal nañ ci kawam bu yàgg waaye nag am na ñu bokkal ñoo xam ne ñooñu lañ bàyyi xel loolu dafa dal Suhayb bu dañ ko wax lu mel noonu mu tontu leen nag ne leen yaa xaw mi arati a'azzu alaykum min allah arati a'azzu alaykum min allah ndax man sama mbokk yi ngeen may ruse nii ñoom ngeen ma war ruse wala yàlla ngeen ma war ruse ndax du yàlla ngeen war a seet xam ne tooñu ma leen te ci dëgg laa ne ba ngeen bàyyi ma mbokk yi njaboot gi daal ngeen di xool ba ba ma ndax ñooñu ngeen war a xool ba ba ma wala yàlla ngeen war a xool ba ba ma arati a'azzu alaykum min allah yéen daal yàlla ngeen tegut fenn rek yàlla moom ku ngeen wàcc ca gannaaw la wa taxastumuhu waraakum zihriya waaye inna rabbi bima ta'maluna muhit ne leen moom yàlla moom lu ngeen wàcc ca gannaaw la amu leen ci soxla waaye defe naa ne yàlla nag ngeen waroon a seet ba xam ne man nekkuma ci lu dul dëgg ak njub ngeen ba ma ci